salaamaaleykum mbokk internet yi del leen ak jàmm Sen Sport 221 dañ ko dooree match bi Sénégal war a jouer digganteem ak Irak ni ki suba ci ngoon day doon daanaka maanaam fileeg 24 heures Irak nag ñu ngi waajal seen bopp bu baax a baax si nga xam ne mooy seen coach daal dinay wax nee na am nañu chance ba tey fu ñu jaar battre Sénégal maanaam faw ñu dóor Sénégal loolu mooy rek li nga xam ne moom la ñii di waa Irak def ci seen xel jamono bi ndax xam ne bu ñu dóoree Sénégal am nañu chance am li nga xam ne mooy lii di troisième bokk ci meilleur troisième yi nga xam ne moom la Sénégal di wut ci jamono bi léegi nag comme ki nga xam ne mooy seen coach génn na wax lii te gis nañu fit wu rëy wi nga xam ne wane na ko digganteem ak Norvège wane ko digganteem ak ñi di waa France balaa taw bi di ñëw ba yàqal leen seen match sonaloon nañ lool ñi di waa France lu ko raw fuuf nag ma ne moom la ñuy indi contre Sénégal maa leen wax lii ndax jamono yooyu ñuy football ñu ngi doon sóoraal ne xëy na fii bu ñu fa amee match nul sax baax na fii nag wóor na leen ne victoire képp moo leen ciy génne te bu ñu dóor Sénégal mën nañ jàll te gis nañu ne Sénégal équipe la boo xam ne ñëpp a ko dóor ku ñëpp dóor nag booy dajeek moom amoo looy ragal wala loo ciy seet da ngay tàkk ci kawam loo am jël léegi nag li nga xam ne moo xew mooy déclaration bi nga xam ne dal na koy def am na lu muy wane mooy ñii di waa Irak voilà fi ni maanaam gis nañu ne am nañu chance pour jàll te nag nu ñu mën a def ak fu ñu mën a jaar dinañu defi pexe ngir dóor Sénégal te seen coach loolu la dal di xamle match bi nag ñu bari soo waxee ñu naan buñ dóoree Irak score est-ce que Sénégal mën na dóor Irak sax ba di ko dóor score loolu tam débat la de ndax xam naa dina am ko ne lan moo tax Sénégal mënul dóor Irak waaw est-ce que balaa ñu door coupe du monde bi amoon na kenn ku amoon doute ci ne Sénégal dina dóor Norvège ñu bëree bëri benn doute lañ amoon mooy Sénégal li nga xam ne mooy match bi war a am digganteem ak France te loolu sax benn nga doon gis ñi nga xam ne xëy na gëmoon nañ ne France mën a dóor Sénégal ndax ñu bëri li ñu gëmoon mooy Sénégal fu mu jàppee France da koy dóor loolu la ñu gëmoon ñun ñëpp gëmoon nañ ne Sénégal day dóor France mais gis nañu match bu bon bi nga xam ne def nañu ko gannaaw premier mi-temps bu baax boo xam ne jàpp nañ ne lu baax la maanaam loolu la ñu jàpp donte ne baaxul ndax kat football li ci ëpp solo mooy marqué ay bit te ñun mënuñu woon dugal ndax téebal bi di wër rek nag amul benn chance comme marqué wuñu mën nañu jàpp ne première mi-temps bu tane la rek mais baaxul ndax dugaluñu deuxième mi-temps bi ñu ñëw bali mel ni tulleek màlle fu nañu fay jaar France mayel ñu sax 10 minutes maanaam bi ñu ñëwee ci deuxième mi-temps bi ñu attaqué ñu bali di jaar fu ne Edouard Mendy jàpp ci lam ca mën a jàpp la ca des dugg ndax dafa sonn ndax fu ñu attaqué dañuy ñëw ci kawam ñu ne lii daal maanaam mën nañu jàpp ne premier mi-temps bi ñu def maanaam baax na mais deuxième mi-temps bi gars yi dañuy bàyyi seen loxo nit ñi indi seen i critique wax seen gis-gis jàpp ne lii baax na lii baaxul ba ñu dal di koy laaj coach suba muy Pape Thiaw ci conférence de presse bi ba mu gëmloo nit ñi ne dinañu indi maanaam li nga xam ne mooy lu gën loola xëy na jouer match bu gën bi ñu def suñu diggante ak France mu ñëwaat def même chose tegaat même équipe ba mu tegoon maanaam changé wul dara ca système ba mu defoon moom la répété digganteem ak ñii di waa Norvège tam jaar lañu fa ñu Irak wala boog France jaarale woon rek daal di ñuy duma dëgg la ñu def ñoom waa Norvège ndax bit yi nga xam ne ñun mujj nañu koo am dañoo jàpp ne chance la rek mais Norvège toroxal dëgg la ñu doon def ci match boo xam ne ñoom sax daanaka amuñ ci coono bu bari ndax Sénégal moo fa nekkoon di jaay dëgër fit di wane ne xëy na war na mën a yëg ci kawam Norvège di nax Sénégal di jaar ci prox-ndoll yi nga xam ne ñoo ngi koy bàyyi del di ñëw dugal li nga xam ne mooy seen ñetti bal ba dal di cay qualifié léegi nag match bii ñu bari dinañ ne kon ñii di waa Sénégal digganteem ak Irak kon daf koy dóor voilà lu mu am lay génne arme yi mu am yëpp da koy génne diw day football coach fu mu jaar dina def ay coppite mais loolu yëpp ñun dara wóoruñu ci loolu lu tax mooy man njortu woon naa ne bi ñuy jouer contre Norvège coach bi dina def ay changement keneen ak keneen njortu woon loolu ba ku nekk indi Ibrahima Mbaye indi ay Elim Ndiaye teg sa 11 teg coach bi ñëw mais li ngeen di def noonu xamu leen ci dara maa leen gën a xam équipe bi tegaat la mu tegoon lan moo ñu wóor ndax du ñoo defaat nam defoon dara wóoruñu ci donte ne contre France gisoon na la baaxul woon gëmloo ñu ne dina def lu gën mu ñëwaat def même chose léegi ku taxaw ne fëgg dënam ne Sénégal day dóor Irak score laaj ko yan joueur lay teg parce que moom miy wax loolu xamul coach bi yan joueur lay teg man de yàlla xam na ne sama xel dalul ci match boobu ndax Sénégal mën na dóor Irak ndax man xawma lan la Pape Thiaw di teg dëgg la am nañu joueur yoo xam ne mën nañu dóor Irak ndax ni ñu amee joueur yu mën a dóor France am nañ joueur yu mën a dóor Norvège man loolu lu ma gëm la te joueur yaa ngi ci banc bi mais est-ce que coach bi dina leen teg comme moom fi la leen bàyyi woon ñi nga xam ne jàpp nañ ne mën nañu gañal ay match toog ba 75 minutes muy soog a def premier changement contre France bii mu dëgër bopp indiwaat lam indi woon ba ñu daal di koy troxal lan moo ñu wóor ndax moom dana indi ay changement yi ñuy xaar même bu dee coppite am na est-ce que yi ñuy xaar ñun moom dina ko indi maanaam léeg-léeg ngay am xalaat am gis-gis ci ne man de bu doon man wala gëm naa ne Pape Thiaw dana indi diw dana football Ibrahima Mbaye dana def nangam diw dana ko teg dana teg diw lii bu ñu ko tegee dañuy door Irak score qualifié mais loolu nekk ci sa xel lan moo la wóor ndax coach bi dana ko teg xam nga problème bi foofu la nekk ñun ñëpp même problème la ñu am amul ci kenn ku la mën a wax ne Pape Thiaw dina def changement wala bu defee changement diw ak diw dana ñëw wala système bii lay football amul ci kenn ci ñu ko mu wóor ndax wan nañu boppam ci match bii passé léegi kay dañuy wax ne
bu fekkee Sénégal teg na nangam ak nangam gëm nañ ne mën na door France Irak te man mii loolu lay wax mais li nekk ci bopp Pape Thiaw ñun kenn ci ñun xamu ko ndax daf ñoo woon boppam bu yàggul dara léegi nag bu fekkoonte woon ne xëy na njorto naa ne mën na def ay changement yu baax pour man gëm naa ne match bi comme na ma ko waxee woon ca bu njëkk Ibrahima Mbaye dafay titulaire bu Sénégal bëggee am dara Ibrahima Mbaye moom dañu koy tudd keneen kuñ ciy teg soog ko ciy teg ndax problème dugal ay bit la ñu am tasaa yu duggee ñu dugal ay bit ñaari match yëpp dañuy am problème dugal bit ba Ibrahima Mbaye dugg ñuy soog a dugal contre France ak contre Norvège yëpp balaa ñuy dugal ay bit Ibrahima Mbaye dafa dugg ci biir ñëpp nag jël nañ crédit bi yëpp jox ko ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr dëgg la mais Ismaïla Sarr avant Ibrahima Mbaye di ñëw lan moo tax dugalul ci ñaari match yëpp match bu njëkk bi Ibrahima Mbaye duggee la ñu dugal match bu ji bi Ibrahima Mbaye duggee la ñu dugal il faut ñu fréquent trop ci kanamu kang yi di am occasion yu bari di soog a mën a dugal mais bu fekkee benn ak ñaar ngay am voilà di ko raté te boo amee balaa ngay amaat yàlla xam il faut nga am joueur bu mel ni Ibrahima Mbaye bi nga xam ne moom droit au but lay football moom bu téye bal dafay attaqué ca kanam rek amul dellu ginnaaw kooku boo ko amee dina yokk say chance nga am occasion yu bari te boo amee occasion yu bari loo mën a raté xanaa di nga ci dugal benn mbaa ñaar bokk moo tax ma ne Ibrahima Mbaye mënul ñàkk ci match bi comme match bi weesu mënu ca woon ñàkk te ba mu duggee ci ñaari match yi weesu yëpp bu fekkoonte woon Sénégal dañuy tànn homme du match Ibrahima Mbaye moom lañ ko war a jox ndax mooy kii changé suñuy match bi ma ne moom dafay jouer force ci li nga xam ne mooy côté droit bi bu ñu bëggee am dara nag laa wax léegi kan lañ koy booleel ci kanam Ismaïla Sarr lay pointé Nicolas Jackson dafay toog xaar dëgg la maanaam bu jouer moom ak Ismaïla Sarr ci kanam bu dee système 4-4-2 la ñoom ñaar nag mën nañ leen teg bu dee 4-4-2 la coach bi bëgg a teg indi nu mën a def kii di Nicolas Jackson dina jouer ci kanam ndax loolu mooy may Ismaïla Sarr espace yi mu soxla pour mën a dugal ay bit mais bu doon man la du ma départ match bi li nga xam ne mooy système 4-4-2 di xaru moo ko def 4-2-3-1 lay def ci 4-2-3-1 boobule kon da ngay am li nga xam ne mooy ñetti joueur ci kanam ak ab numéro 10 te numéro 10 boobu man wóolu ma ci kenn ku dul Iliman Ndiaye ndax match bi dañu xam ne match su góor la match su góor dëgg la voilà dinañu xaar li nga xam ne mooy intensité bu saf sàpp te ñii di waa Irak dinañu indil xeex dinañu daw dinañu def lépp ci kaw loolu nag Iliman Ndiaye joueur la boo xam ne ku mën a jouer ci genre match yu mel noonu la ndax boo demee Sonko da lay dindi te nag mën na def ay passe profondeur yu gaaw yoo xamante ni voilà moom Ibrahima Mbaye daw yi muy daw di génn noonu Iliman Ndiaye mën na ko jox bal Sadio Mané mën na daw génn mu jox ko Ismaïla Sarr mën na daw génn mu jox ko mooy joueur bi gën a créatif ci suñu équipe te loolu moom coach bi daa mel ni da koo bañ ndax loolu tax mu teg ko ci banc bi mën a am joueur bu créatif ni Iliman Ndiaye ngay wéy di ko teg ci banc bi saa su ne kon attaque bi loolu laay def Ibrahima Mbaye côté droite Iliman Ndiaye numéro 10 Sadio Mané côté gauche Ismaïla Sarr pointé kon loolu laay duggee ci match bi Nicolas Jackson tor défense bi du ma fa teg Pathé Ciss ndax xeex bi warul xewee suñuy buntu kang ci digg ba la war a xewee Mamadou Sarr laay teg ak kii di Moussa Niakhaté Krépin Diatta ak ki nga xam ne mooy Jacobs accompagner leen maanaam il faut défense bi solide ba duñu soxla li nga xam ne mooy attaquant yi di wàcc di xeex la Sadio Mané boo ko wàccee mu lay xeexal ci suuf bu yéegaate mënul def dara voilà dooleem yëpp da koy bàyyi ci suuf bu yéegee du mën a def dara il faut nga libérer ko bàyyi ko ci kaw waaye nga bàyyi défense boo wóolu ci suuf boo xam ne même bu fekkee ne Sadio Mané wàccul dinañ mën a def liggéey loolu noo koy defee tegal Moussa Niakhaté tegal ki nga xam ne mooy Mamadou Sarr waaye da nga leen di protéger bi mooy da ngay teg Pathé Ciss ci seen kanam Pathé Ciss ngay teg mu joueur milieu défensif Pathé Ciss nekkul joueur boo xam ne dafa yéex te xeexkat la paaskat la ñett yëpp a daje ci moom bu dee physiquement moo gën a pare booy wala mag ñi boog paa yi moo leen gën a sawar moo leen dàq daw bu ñàkkee bal bi day daw wàcc bu xeex amee day xeex ba naaw day tëb mbëkkante day dóor day paas lépp lay def kon bu ma tegee défense boobu noonu damay jël Pathé Ciss teg leen seen kanam du ma jël Pathé Ciss joué ko axe dégg nga xeex bi di xewee ci buntu camp yi loolu dara wóoru ci na xeex bi xewee ci digg ba te match bi wax naa leen match su góor la te di ngeen ko gis Pathé Ciss laay teg ci digg bi boole ko ak ki nga xam ne mooy Idrissa Gana Gueye Iliman Ndiaye mooy joué ci seen kanam comme numéro 10 lii laay def xanaa dinañ ma ne waa Pape Gueye nag waaw Pape Gueye day toog parce que li tax muy toog xaar mooy Pape Gueye mi ñu doon gis ci CAN bi bokkul ak Pape Gueye mi ñu gis ci coupe du monde bi testé nañ ko testé waat ko dafay toog xaar ndax du ma mën a jël ñoom ñaar ñëpp moom ak Gana Gueye di leen teg ci digg bi gars yi di jaar fañ doon jaar gis ngeen France saa yi ñuy attaqué bal yi profondeur yi nii lay jaaree seen diggante Pape Gueye gaawut Idrissa Gana Gueye gaawut te mag la pour ñu nit ñuy daw pour wàcc jël ci bal yi gaawut bu leen gars yi songee maanaam du ñu am li nga xam ne mooy kattanu wala vitesse u daw dem li nga maam jëli bale pour ñu def li nga xam ne mooy trou passe ñu intercepté ko sax bu raar la yombul kon Pape Gueye moom mu dama koy teg mu xaar Idrissa Gana Gueye laay titularisé bu deful lu leer deuxième mi-temps dama koy teel a génne indi Pape Gueye ça dépend ci match bi ni muy dawee bu dee Pape Gueye laay soxla moom laay indi bu dee Lamine Camara laay soxla moom bu dee Habib Diarra laay soxla moom Pape Gueye day toog xaar Gana Gueye laay titularisé sama xalaat laay wax ku nekk soo paree mën nga joxe sa gis-gis Gana Gueye ak Pathé Ciss laay teg ci digg bi xeex bi foofu la war a xewee bu xeex jotee Pathé Ciss dana xeex bu passe jotee Pathé Ciss dina passe voilà bu dee contrôlé Gana Gueye mën na ko Iliman Ndiaye moom itam mën na téye bal bi loo soxla ci passe mën na la ko jox bu duutante jotee mu jël bal bi def ci lim ci war a def bu waree dugg ci biir surface yi mu dugg ci biir surface yi da nga koy bàyyi bu dem Iliman Ndiaye bu téye bal bi lenn rek nga mën a def bàyyi ko mu dem wala nga daaneel ko mu am penalty wala coup franc yu yomb yu jege yooyu noonu rek yoo xam ne mën nga am chance wala mu def passe gars yi dugal te li tax ma gën ci taamu Iliman Ndiaye mooy moom bu ñàkkee bal bi dafay wàcc xeex
noonu ngeen ko gis muy joué ci clubam noonu lay joué tam équipe nationale saa yu ñàkkee bal bi dafay wàcc xeex kon dina am li nga xam ne mooy apport défensif ak offensif ok man loolu laay teg yaakaar naa li mu wax leer na Gana Gueye Pathé Ciss Iliman Ndiaye ci digg voilà Iliman Ndiaye mooy joué ci seen kanam comme numéro 10 nekk li ñuy tuddee supporting striker attaque bi wax naa ko ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr laay teg ndax solo naa vitesse am ak dóor yi nga xam ne mu ngi koy dóor te buñ centré bal bi mën na mbëkk Ibrahima Mbaye ñooñu mooy nekk ci côté droite Sadio Mané côté gauche léegi nag ñu xool premier mi-temps bi su baaxee ñu dawal tuuti su baaxul deuxième mi-temps bi ñëwee dañuy teel a def ay changement bu fekkee digg bi daa sooxee ñu xool la fa sooxee ñu génnee ko bu dee dañoo soxla pour renforcer attaque bi mën nañ indi Jackson mën nañu indi keneen pour renforcer ci kanam voilà man lii mooy sama gis-gis ku nekk maa lay xaar ak sa gis mais du ma toog fenn ne Sénégal dafay dóor Irak qualifié ci kaw Pape Thiaw continuer di teg li nga xam ne mu ngi koy teg te kenn àndu ci ndax man wóoluwuma ko jamono bii ma waxee yéen wóoluwuma Pape Thiaw mën na ñëwaat tegaat lam tegoon te kenn du ci man dara amul ci ñun kenn ci ñun ku yaakaaroon ne lam tegoon contre France dina ko répété kon rafet njort rek la ñuy def ne dina def ay changement comme nag xamuñu moom lan lay indi dëgg-dëgg mënumaa wax ne Sénégal mën na door Irak 1-0 sax waxuma laa koy xaar ay score léegi nag seen coach bi dégg ngeen li mu wax yaakaar naa leer na dina génn tàkk ci kaw Sénégal am na chance pour qualifier te dina ko jéem a saisir mooy lan Sénégal ñëpp a ko dóor kooku mënumaa jaaxal dinaa jéem a def li samay morom def tàkk ci kawam am li may am jàll ci li nga xam ne mooy 3e place bi voilà te loolu nag yaakaar naa ne il faut ñun ñu jiitu leen ci loolu mooy xalaat bii ma am bu dee Pape Thiaw am na ko man gëm naa ne mën nañ ci génn wuuteeg man gis-gis gaay maa ngi lay xaar ci suuf ndax yow ba doon classé 4-2-3-1 bii ma wax ak si joueurs yi ma teg ngay teg wala da ngay ñëw répété 4-4-2 bi ñu jeexalee match bi keroog wala da ngay ñëwaat ci li nga xam ne mooy 4-3-3 bi nga xam ne joué nañ ko fi ñaari match te gis bopp ak même joueur lu ci mën a xew maa ngi ciy xaar sa gis jeexalee ko ak li nga xam ne mooy transfert Bayern Munich dafa signé ki nga xam ne moom la ñuy wax Nathaniel Brown bi nga xam ne mu ngi jógee foofu la ci Eintracht Francfort signé na ko ab latéral gauche nag bu am xarañte voilà mu nekk li nga xam ne mooy ñaareelu joueur bu ñu jënd ndax Bayern jënd na fi bu yàggul ki nga xam ne moom la ñu wax Ismaïla Saybari waxoon naa leen ko fi 55 millions d'euros tey ji jëndaat na beneen joueur 55 millions d'euros la ko jëndee moom itam voilà muy ñaareelu joueur boo xam ne signé na ko foofu la ci Eintracht Francfort ci Allemagne mu signé contrat bu ko yóbbu ba 2031 ab latéral gauche nag comme ni ngeen ko xamee ki nga xam ne mooy André Onana dafay dellu Trabzonspor bi ñu ko abaloon daaw ndax ñoom ak Manchester United déggoon nañu United ne nañu ñoom soxlawuñu Onana atum ren bi te nag Trabzonspor pare na pour téye ko foofule kon dañoo am pour tegaat li nga xam ne mooy njëkk gi tax ñu joxaat leen ko pour benn saison foofu ñu teg ay koppar foofu lay nekkoon ba 2027 voilà moom kooku ñuy wax André Onana kon dina dellu Turquie pour benn at ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Hincapé mooy Pero Hincapé bi nga xam ne joueur Arsenal la woon maanaam moom lañ dañ leen koo abaloon daaw Arsenal mujjee na koy jënd jamono bi kon mujjee naa nekk li nga xam ne mooy permanent deal dafay stay foofule voilà kon du dellu fi nga xam ne mooy Allemagne ci Leverkusen moo nekk premier recrue bu ñii di waa Arsenal ok Nico Paz bi nga xam ne joueur Real Madrid la woon ñoo ko formé woon ba noppi jaayoon ko ñii di waa Como ba noppi teewoon li nga xam ne mooy genn wàll ay droit am léegi nag jëndaat nañ ko ci 10 millions d'euros gannaaw ndaje mi ñu am seen diggante ak ñii di waa Como déggoon nañu Real daf ko jëndaat ci 10 millions d'euros yi nga xam ne moom la ñu déggoon te mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee buyback clause bi léegi nag am nañu beneen deal boo xam ne tegal nañ ko Como moo ne fekkee ne ñoom dañ soxlawaat ki nga xam ne mooy Nico Paz dañu koy jëndaat wàcce 60 millions d'euros 60 bu fekkee Como bëgg na ko daal 60 millions d'euros nañ ñëw ñu jaayatal ki nga xam ne moom la ñuy wax Nico Paz léegi nag su boobaa dinañu amaat beneen deal buy dox seen diggante booy Real bu ko soxlawaatee ci ñoom daf koy jënd li nga xam ne mooy 80 millions d'euros 80 léegi nag ñii di waa Como nangooguñ 60 millions d'euros Real nag ne na ko may naa la fii ba lundi daal bu fekkee ñii di waa Como jënduñu Nico Paz ci lii di 60 millions d'euros yooyu Real Madrid wax leen voilà su boobaa Real dina jël ki nga xam ne mooy Nico Paz saam ko ci marché bi su boobaa mën nañ ko jaayee xaalis bu bëree bëri bu ëpp 60 millions d'euros yooyu la am na club yi ne ci Angleterre yu koy topp ak Inter de Milan bi nga xam ne moom moo gën a fees ci ñi koy topp ca Italie